yi mbégte lay doon ak kontaante bu baax a baax ci jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal 221 mbokk yi ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di leen dalalal ay ndaanaan waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ni yaakaar naa ne sénégalais xam nañ ko di Mouhamadou Lamine Nabien sénégalais xam ko bu baax a baax ci tàgg li nga xamante ni moo dem Rasulullah waaye tey nag dama ko dalal parce que ne waxtaan ak moom ci li nga xamante ne actualité la boobu léegi rek sénégalais ñu ciy wax waaye laataa may gën a wëyal suñu waxtaan dama koy bàyyi rek mu nuyoo nga xamante ni moo di bokk Sénégal 221 ñu ngi doole ziar a'uuzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli gannaaw ba nu sant yàlla julli sangu-sangu yi Seydina Muhammad ki nga xamante ne bu du woon ak moom yàlla du bind dara wala jinaanun wala naarun wala malakun wala samaun wala laylun bu du woon ak jëmu jooju yàlla du bind kenn duñ toog fi bay wax kon ñoo ngi koy sant bu baax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa seen Sénégal Buzz di la jox sa wàccuwaay boobu bu baax di rafetlu seen liggéey macha allah ndax lépp lu fi xew rek ci actualité yéen di ngeen fexe ba gëstu ko ba xam li fi xew kon ñu ngi rafetlu bu baax seen liggéey di nuyu waa Ñaari Tali Grand Dakar Biscuiterie bi yëpp di nuyu waa Saint-Louis tamit. macha allah moom Ali xam naa laataa may door sama waxtaan ak moom rek ci li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee dama lay encouragé rek si défaite bi nga xamante ne moom la ñu bokk ñu Sénégalais yëpp naka nga dundee match bi. waaw match bi moom wax dëgg yàlla neex na sénégalais ay jàmbaar la ñu il faut sénégalais xam ne coupe du monde ak coupe d'Afrique bokkul te équipe bi ñu doon dajal di Hollande du équipe bu ndaw koo xam te ne dem na finale coupe du monde te ay joueurs dafa nekk te sénégalais na leen encouragé défaite bi moo gënoon si ñun yàlla lu mu tudd kenn mënu si dara waaw te joueurs yi ñooñu gënoon bëgg gagné xëy na am na ay erreur yooyu dañ si wax suñu si waxtaanee dinañu gën a macha allah dina baax daal waaw nañu concentré yi suñu kanam bàyyi joueurs yi dalal leen encouragé leen nga xamante ne match yi ñëw dinañ si mën a génn incha allah waaw ñu ngi leen encouragé bu baax tamit di wax nañu xoolaat bu baax affaire tamit. macha allah ñu ngi leen di ñaanal suñu équipe boobee nga xamante ne ñoo ne si jangante bi yàlla leen suñu borom fa jàmm waaye li nga xamante ne rek noonu laa ubbee fàtte wax tamit sa taxawaay wala si diggante ak ki nga xamante ne moom la gën a xam muy sa diggante ak Daba Ndiaye moo tax tey ñu waral waxtaan bi ndax coow li nga xamante ne boo ko yéeg ñu ngi daw ci internet bi ci mbirum sëy bi nga xamante ni moom la suñu borom yamale bi ngeen yéegee coow loolu ci internet bi naka la def yow bi nga xamante ne tamit xaritam la waaye ba tey rek Sénégalais dinaa leen gën a leeral seen diggante yéen ñaar naka ngay dundee mbir moom. waaw danaan alhamdulilah rabbil alamin xel yi dellu ci yàlla ndax sunu borom mooy tudd moom mooy tas moom mooy boole mooy tas képp ku sëy yàlla moo tax nga sëy képp ku sëyul tamit sunu borom la nit dina sëy def 10 ans de mariage yàlla tas sëyam waaye waxul woon ni jëkkër boobu mooy nekk moom à vie nit dina sëy am doom nit dina sëy du am doom nit dina sëy am doomi góor kese nit dina sëy am doomu jigéen kese am na ko xam du am dara nit dina sëy di tas ba 3e jëkkëram wala 4e jëkkëram mooy tax yàlla ni kii daal la koy bàyyi ba yawmal xiyaam kon nag sëy si loxo yàlla nekku si loxo nit yàlla mooy tudd mooy tas mbir bi nag ba nga ko déggee bett na ma bettu ma bettu ma mooy yàlla moo tudd tas moo tudd sëy ndax ku ne sëy na fi tas na te kenn déggu ko waaye kii di Daba Ndiaye VIP Santé foofu la gën a xamee muy jigéen bu baax jigéen bu yaru jigéen bu dal jigéen bu teey jigéen bu fonk ay waajuram fonk ay dëkkandoom fii si Ñaari Tali koo wax Daba Ndiaye dafa baax la wax man dama koy dugal sama échec bi billaahi wallaahi taala ba Kaolack fu ne gars yi dañ naan ma kii dañ ko sopp ndax mbaaxam te pourtant mosuñu ko gis dañ koy gis ni si théâtre yi jugé que si mbaaxam am na ñoo xam ne contraire la ñuy wax Sénégal moo tëddee noonu waaye nit nag boo xamul doo ko mën a jugé loolu ba nga yégee métti na méttiwuma ndax yàlla moo tudd sëy moo tudd tas kon da nga ko ci encouragé xamal ne que àdduna jeexul waaw yàlla moo ko tuddoon yàlla moo ko tas loolu foofu rek la waaw nekkul leneen lu garaaw. macha allah mais aussi ba tey rek ci li nga xamante ne moo xew ci mbir mi dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom borom kër du nekk loolu moom ko yëkkati dégg nañ aussi ñi nga xamante ni ñu di ay frère borom kër kàddu yi ñu yëkkati ñu bëri jël li nga xamante ne moo di toor bi teg ko ci kaw Daba Ndiaye naka ngeen jàngatee mbir mi. waaw ni nga ko jàngatee maanaam loolu du dara xëy na ñàkk xam la rek te ni mu koy waxee célébrité la célébrité boo nekkee ci milieu bi boo bañee ñu wax la bul ci dugg ndokk yàlla moom xam na loolu affaire yi defu ko dara parce que mi ngi ànd ak conscience am mi ngi ci jàmmam mi ngi koy lijjanti ak ñi ko war a lijjanti kilifa yi nga war a lijjanti wax dëgg yàlla Abdoul jëkkëram diggante nañu beneen téléphone moom nga paas wax dëgg yàlla mu nekk góor bu baax nekk ku yaatu nekk ki nga xamante ne bu la ko présenté tey da ngeen di miinante ndax dafa bëgg waxtaan jëkkër ju baax la ko yàlla may moom it mu nekk ku baax fi may waxee rek yàlla moo tax moo tudd seen diggante mu yem fi loolu la rek mais ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla ay nit yu baax lañu ku xamul rek moo ci wax lu ñaaw waaye billaahi wallaahi taala jëkkëram ku ko bëggoon la ku ko fonkoon la ku ko respecté woon la Daba it noonu. naka nga gisee yu bëri bañ ne yenn sëy yi nga xamante ne day jaar ci internet.
te ñu war a gëm ni yàlla mooy boole ay nit fu ne mais boole ñu bëri dañoo nangu ni loolu mënta nekk wala intérêt moo tax ñenn ci jigéen ñi di nangu loolu. waaw su wax intérêt boobu boo xam ne ma métti ndax lan Daba Ndiaye du ànd ak kenn ngir intérêt man xam naa ko bu baax. xam naa ko bu baax ku doylu la. moom ay millions yi këfu ko ay milliards këfu ko 500 ak millions la yemale. ndax ñun xam nañ ko bu baax a baax wax dëgg yàlla papaam moo gën a dëggu kuy dëggu. Père Omar du leen may jàmm. ndax dëggu bi mu dëggu ak baax bi mu baax yar ay njabootam 22h ñëpp tëdd. même ba mu nekkee fii tamit daawul dem fenn liggéeyam këram. loolu la xam li ko fekk nag wërsëgam la. wërsëg la bi nga xamante ne suñu borom moo ko tuddoon si moom. comme li nga wax nga ko léegi aaya la. suñu borom ne nit koo war a àndal fu mu mënti nekk di nga ànd ak moom. moom nag mooy xool na mu ko neexee mu defee ko noonu suñu borom. moom moo leen boole woon ni Daba Ndiaye am na wërsëgam bu nekk si Abdoul. dina ko jël bu jeexee nag dina ko dakkal. yàlla moo ko wax de. kon nanu gëm yàlla. xam ne yàlla moo fi nekk ñuy bañ di juger nit si ay réseaux sociaux. barki alxuraani karim Daba Ndiaye nekk nit ki nga xam ne ku ko xamul da ngay bàkkaari si moom. ndax yem bu mu yem. téye boppam bu mu téye boppam maandu. bëriwul célébrité bi mel na moom. moom yëgul succès yëgul lenn. moom li mu yëg mooy lan yàlla ak yonent bi waajuram liggéeyam. dafa fonk liggéeyam ba nga xamante ni moom bëggul dugg si fi ñàkk faay détail du si dugg. des fois gars yi di ko woo émission mais moom du dugg si yooyu. moom détail xam nga wax dëgg yàlla nit nanoo xam ne yàlla mooy dogal yàlla moo tuddoon seen ànd moo ko Abdoul moo ko arrêté nañ si wax lu rafet nañ si bañ wax lu ñaaw ñi ngi wax ni Daba Ndiaye day fat ay góor ci appartement am. waaw loolu aussi bëggoon naa ci ñëw ndax sànq war nga ma ay vidéo yoo xamante ni comme ni ma koy waxee nit ak xaritam dinañu nekk ci jàmm bu ñu nekkee ci jàmm dinañu photo def vidéo mais dégg nañ cas yu mel noonu ñu ne Daba Ndiaye day jël ay góor di ko dugal ci biir kër. loolu ku ko wax dafa xamul rek Daba Ndiaye mi jël raqam njabootam indi ko ci këram ñu dëkk ak moom bu fekkoon yëfu jubla ngay def du dëkk ak waa këram du dëkk ak waa këram kon il faut nit ñi xam ni Daba Ndiaye jullit la dafa am waajur dafa nekk ci réew mi am waajur bu baax yoo xam ne ñoo ko yor yar ko kon am na wax yu ñaaw yoo xam ne waruñu ko wax boo xamul te nit ñi ñu ngi bàkkaaru rek wallahi azim ñu ngi bàkkaaru rek Daba Ndiaye mosul fat góor bi nga xamante ne budul kum xaritam wala mboqam mosu ko fat këram nekkul na jigéen ñoo xam ne dañuy am liberté di va-et-vient seen kër man tey bu ma gisee tey balaa ma ko gisaat kenn xamul dama koy wax sa di ko mere ni ko gëj naa gëm tournage yi ñoo koy sonoon parce que dafa am contrat xam da ko signé mi ngi si liggéeyam la talul ay fadak talul kenn waaw man yendu benn yoon laa yendu këram yenn boobu ma yendu këram ma posté vidéo sama statut gars yi dégg naa si commentaire bu ne lu ne dégg naa ko si wallahi azim te sama xarit la sama mag la sama yàlla parce que mate na ma fa lépp lu may def ma fay taxaw xoolee ma bët frère waaw mu nekk nit ku baax ñu bàyyi di yàq nit koo xam ne xamuñu ko waaw wax dëgg yàlla lii mënoon naa ko bañ def mais il faut ma def ko wax bi foog ma wax si parce que dama war a wax gars yi ñu ngi may tere naan bul wax bul nangam mais il faut ma leeral li may leeral nag lu ma leer la moo tax te man sànq dégg nañ téléphone man ak moom. kàddu yi nga xamante ni ba tey ki nga xamante ni moo di frère jëkkër ji ci li mu wax ne Daba dafa bëgg a jël li nga xamante ni mooy kër gi def ko moomeelu boppam ci affaire de location bañ a jënd kër geeg yooyu noonu procédure boobu noonu fan la ñu ko lan la ci wax Sénégalais. wax dëgg yàlla loolu moom mënu ma la si wax dara parce que côté boobu waxtaanu gu ma ak moom. parce que tamit côté boobu xëy na vie am na vie boo xam ne fa nga war a yem ak nit ki. loolu xëy na moog waajuram ak ñoom ñi ko war a lijjanti di donc lijjanti wax dëgg yàlla côté boobu mënu ma si wax dara parce que loolu xaw ma si dara côté boobu noonu waaw. non non wax dëgg yàlla. loolu moom wax dëgg yàlla tamit loolu mënu ma la si wax ndax ku bañ a say Fuuta du dem foofu yow war nga comprendre célébrité ak contrat yu mu am fii. ak ni ko nit ñi xamee ak ci liggéeyam bu mu nekk am na nga xamante ne yoonu sax maanaa te moom dem na ba Fuuta vidéo yi ñu ngi fii ci télévision yi dem na ba Fuuta nekk fa ay weer nekk na fa ànd ak famem temps yi mënu ma ko sax jot nekk na fa ay weer wax dëgg yàlla dem na fa def ay social foofu si dëkk ba waaye xëy na loolu seen problème la ñoom mais loolu mënu ma si wax dara wax dëgg yàlla ndax gëm naa ne bañu ko waaw ndax ku bëgg Abdoul la ku bëgg sëyal Abdoul la te yàlla tax waaw nit ñi toppee ko intérêt boobu noonu li ñu si gis gars yi millions yi leen tudd ak oto yi tegoon intérêt la millions yi wërsëgam la rek mais moom du toppee nit intérêt waaw du toppee nit intérêt. Daba Ndiaye li tax gars yi def ko fëtis mooy lan xëy na jigéen Sénégal ñoom def naa noonu loolu dafa bëri si jigéen Sénégal waxuma sax jigéen Sénégalais yi si boppam nit dañuy gis nit ku yàlla teral wala nit ku yàlla defal benn mbir ñu bëgg ko iñaane mbir moomu noonu xam nga moo iñaan ku mu dal da ngay feebar ba xëy dee du dañ si yow yàlla na yàlla mosoo si iñaan waaw ñi koy wax loolu yëpp xëy na xamuñu ko
loolu laa jàpp te ñiy commentaire yëpp xamuñu ko tamit ñi nga xam dëgg xam na ni kii lu mu mun a def ak lu mu mënul def loolu moom lu leer la. li Sénégalais di wax xam naa ni foofu laay defee suñu waxtaan à chaque fois dañu koy faral di ko joxeñ baaraam tuuma ci artiste yi ne du ñu ay saykat. ñu wax Daba Ndiaye kese mais bëri na ay nawle artiste yoo xamante ni le même cas Daba Ndiaye moo leen daal. xam nga nekk célébrité dafa metti nekk ni ko xamante ne da ngay nekk ci média bi dafa metti pour nga def pour wallahi azim ñi nekk ci média bi kenn dàqu leen sëy jigéen ñi kenn gënu leen bëgg sëy xëy na fi mu nekk moo metti rek gars yi dañuy jàpp nit ñi xam nga ay buzz lañu bëgg wala ay xaalis matériel am na ay sëykat ni mu amee jigéen ñoo xamante nu sëykat noonu la amee góor yoo xamante ne duñ mënuñu yor jabar bu ñu jël tooñ dafa def benn vidéo du ko ci TikTok mën ni góor ñi nañu yërëm jigéen ñi nañu suturaal jigéen ñi gis nga jigéen sëñ bi yàlla moo ko suturaal nga jigéen même bu la tooñee même bu la dafay loola metti bu ngeen paree def ko sutura parce que képp ku xaw sutura nit yàlla dina la toroxal na ñuy suturaalante sénégalais na ñuy yërëmante na ñuy nëbbante ayib nit ñi gis nga nit ku nekk am na ayib ba si man mii am naa ayib bu rëy bi nga xam ne bëgguma kenn xamu ko nit ku nekk am na loo xam yaa ngi koy jëf bëggoo kenn xam ko te yàlla mii xam na ko musul la xawi sutura kon nag nit boo amee loo xamal nit même bu dee lu bon nëbbal ko nga wax ko lu baaxam Sénégal nag lu bon lañuy yaatal lu baax du nga ko mës a yaatal nañuy xool yu baax yi di ko yaatal ngir ñuy def kat lu bon yi di gis si loolu def si lu baax waaw nanu bàyyi yooyu daal. macha allah dañu bàyyi loolu maanaam li xam naa ne muy kàddu waxtaan bu am solo ndax dañu jël temps bu bëri lépp rek dañ ci tënkoon ak moom ngir indi ay leeral ci ñi nga xamante ne ñooy sénégalais di bàyyi xel saa su ne mu dalal suñu frère Mouhamadou Lamine di ami intime ci ki nga xamante ne moo di Daba Ndiaye dama lay bàyyi rek xam naa ne bu doon ay kàddu ak dénk yi nga xamante ne bëgg nga ko dénk sa Daba Ndiaye ak ci coow li nga xamante ne jamono ji bëri na lool ci kanam yan kàddu lay doon. waaw di ko wax ni ko mu di ko gën a encouragé mu xam ni àdduna yamul fii di ko encouragé di ko wax ni tamit lii yàlla moo ko tuddoon te yàlla moo ko dogalee nii te moom nekk na nit ko gëm yàlla nekk na nit ki nga xamante ni ku xam lu yàlla dogal la waxtu julli du ko raw bu ñuy def lu baax moo see jiitu bu ñuy def affaire sociale si lu baax si jumaa yeeg si taalibe yi da siy jiitu événement yi may def fii yëpp ñaari tali fii di def diine de gala def naa ko yàggul def entre 20 000 tagg yonent bi def ko diine de gala daf siy jàpp bu baax a baax sargal yi may sargal Seydina Muhammad da siy jàpp keneen ku dul man di yëngu ci lu baax Daba Ndiaye mi lay jàppale kon di ko encouragé di ko ñaanal jàmm lii yoon la woon rek ñu génn am jukko yoo xam ne gis nañ ko si moom ñu seede ko xam ne nit ku baax la nanu bàyyi doomu jàmm ju ne yàq xam ne moom du nit ku bon nit ku dal la nit ku teey la nit ku am sutura la nit ku am yërmande la di ko ñaanal yàlla jàmm ak sutura ak xéewal si barke Seydina Muhammad di ñaanal Sénégal Buzz yàlla def mu nekk partout dans le monde fu ne am Sénégal Buzz ndax gis nañu seen liggéey bu rafet bi nga xamante ne yéen a ngi koy liggéey lépp li nga xamante ne sénégalais soxal nañ ko yéen a ngi koy jàllale si respect ak teggin kilifa yëpp dina leen seetaan yàlla na seen jàmm yàgg si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni tey dañu ko dalaloon ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité ci boobu ba léegi waaye dinañ ko indiwaat waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ci lay yëngu sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci bëggal askan bi ñu koy ci ñaanal bu baax a baax carrière bi suñu borom dafa ko ci jàmm Mouhamed ba bàyyi rek nga tàggatoo li may tàggoo nag kañe moom gas la baaxoo dëgg la gasal damay gas si yonent bi may ko téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan lii di Sénégal Buzz xam ne ñun amuñu ku dul yonent bi man géewlu Seydina Muhammad la yonent bi rek laay waxal c'est la première fois may taxaw di wax si nit Daba Ndiaye fi ma tolloo tax fi ma toll ak ni nu mel man ak moom am lu baax li nga xam ne xam naa ko si moom ma génnee ko wax ko askan bi di leen xam ne nit ku baax la nit ku bëgg yonent bi waaye kañ a gas la baaxoo ñu tëjee ko may leen ko waa askan bi moo gën ñi gën ñëwoo ne gën ñey bëgg ñëw jàmbaar jooje moom mooy Seydina Muhammad mooy Muhammadun mooy Ahmadun mooy Xaamidun mooy Mahmudun mooy Seydina Muhammad waa Sénégal Buzz yéena raw ci gaañe yéena man ci gaañe ci barke Seydina Muhammad kila Bamba way kila Mawdo way kila Saadu Labi way kila Mabukanda Njaasaan way kila Maam Limaamu Laay way Seydina Rasulullah jàmbaar jooje moom mooy Seydina Muhammad waaw waa Sénégal boo xam naa dinañ def beneen interview boo xam ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay doon waaye di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal Sénégal bi yëpp nañuy seetaan Sénégal Buzz xam ne Sénégal Buzz li ñuy génnee lu leer lay doon si teggi lañ koy teg si respect lañ koy teg
macha allah rabbi kontaan si yéen. Mouhamadou Lamine xam naa mbokk yi lu ci nag xarit ci li kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko bu ñu sañoon nag wala bu ñu yëgoon moom la ñuy dooree ngir liggéey bi gën a barke waaye sant yàlla rek naan xel day fatu di kontaan ci bu baax a baax di jàkkaarloog moom fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi di leen jox di daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf